asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar di leen nuyoo fii ci Paaleen ci kër Serigne Mor Talla Fall fii ci kër Serigne Abdou Fall Rokhaya mi nga xamante ne bii tey moo fi jëmmi Serigne Momar Talla di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér xam ngeen ne dikkaat nañ nag niñ ko baaxoo defee at mu jot toppal leen njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ji nga xam ne ñooy liggéey bu tedd bi nga xam ne ku tedd ki maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko fi bàyyi woon xam ngeen ne nag gannaaw Cheikh Ibrahima Fall sëñ Modou Moustapha Fall waaye sëñ Momar Talla Fall ñetti at yoo xamante ne bii rek togg na ko ay ndogu diir bi nga xam ne toog na fi di maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina waaye bi nga xam ne sa borom dogal na it mu dem 1953 bàyyi fi ki nga xamante ne bii mooy doomam ju baax ji moo ko fi njëkk a wuutu sëñ Sidi Fall sëñ Abdou Aziz Fall xam ngeen ne moo fi nekk di jëmmi Serigne Momar Talla Fall sunu borom dogal tamit mu liggéey fi liggéey bu sell boo xamante ne bii bu yàgg ci loxoom nag murid yëpp seede nañ ko ndax ñun ñii dañuy doon gone xam nañ jëmmi sëñ Abdou Aziz Fall di jàmbaar lool sëñ Abdou Aziz sëñ Momar Talla dippe woon ko Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi mu doon koo xamante ne bii pas-pasam ak pësseefam tey ku xool njabootam gu tedd gi rek mu ne ko tàmbalee ci Serigne Bada Serigne Cheikh Mor njaboot gi da nga xam ne seen wéjur jàmbaar la woon ci yoon wi lool ndax pësseef boobu la bàyyi ci seen loxo waaye nag jàmbaar ju tedd ji tey di jëmmi Serigne Momar Talla Fall muy sëñ Abdou Rokhaya di jàmbaar lool di borom pas-pas di ko fees del te na dégg nga xam ne kenn du ko dégg ci dara àdduna bépp yoon wépp mën nañ koo seede muy jàmbaar joo xam ne bi liggéey bi ñëwee ci loxoom liggéey sëñ Momar Talla Fall bi daf ko yokk bu baax a baax ku xool tey ji kër gi ni mel ku xool mbooloo mi tey foo sànni mbàtt mu tàkk di nga xam ne jëmmi sëñ Mor Talla Fall jëmm ji ci biir mate na ko lool waaye ànd ko nag mboolem njabootu sëñ Momar Talla Fall gépp mën nañ cee tudd rek ku ci mel ne Baye Ndam Fall moom sëñ Momar Talla moom soxna Mbenn Fallu ku ci mel ne sëñ Abdou Sakkoor Fall moom sëñ Abdou Sini moom sëñ Mor Talla moom it mi ngi fi waaye tey jii itam njaboot gi nga xamante ne bii ñooy njabootu sëñ Abdou Khadim Fall sëriñ Cheikh Khadim di jàmbaar lool di taxaw liggéey bi bu baax a baax waaye tamit ku mel ne sëriñ Badamu ak sëriñ Cheikh Mor sëñ Abdou Salaam ak mboolem njaboot gi yëpp itam sëñ Abdou Aziz wala sëñ ñoom ñëpp itam am yéene ak pas-pasu rek ndeysaan jàppale sëriñ Abdou Rokhaya ci liggéey bu tedd bii waaye fàttewuñ suñu bàjjen soxna Maam Fall mboolem soxna yi nga xamante ne bi itam ñoo nekkoon ci liggéey bu tedd bi itam di ay jàmbaar lool yoo xamante ne bi mën nañ cee tudd rek buñ tuddee sunu yaay wala sunu maam soxna Maguette Badiane de daal di yóbbaale nag mboolem soxna yi nga xamante ne bi ñoo ànd ak sëriñ Abdou Aziz Fall ci liggéey bu tedd bi waaye mboolem dayira yi itam nag xam ngeen ne ak mboolem taalibe yi fenn fu ne waaye dafay jóge ñëw ci ndog yi nga xamante ne bii njabootu sëriñ Momar Talla Fall ñu ngi koy togg di ko yóbbu Cheikh Mouhamadou Mountakha waaye jëwriñ sëriñ Mbacke Ndiaye moom Serigne Bara Ndiaye di jàmbaar lool di ko sëñ Abdou Rokhaya bàyyi xel jël lépp nag teg ci loxoom muy jëwriñ di soññe bu am solo mat jëwriñ sëkk moom itam xam naa ci kanam tuut sax buñ duggee moom la ñuy waxtaanal ndax ñaare boo ñëwee ci kër gi moom la ñuy jox kaddu kër gi waaye ñu ngi fàttali rek mbokk yi ne leen niñ leen ko toppale nii noonu lañ koy toppale ci mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp nag mboolem njaboot gi koy togg ndax xam ngeen ne njaboot gi fii ci Paaleen yaatu na lool ñuy togg ndog yi ba njaareem nag ndax xam ngeen ne sëñ Amdi Asan moom itam tey lay tàmbali liggéeyam jëm ak moom àjjuma incha allah loolu lépp danañ ko topp ba daaru xafoor kër maam Saliou Fall xam ngeen ne liggéey bu tedd bi tey sëñ Assane mu sëñ Modou Mame Fall moo yor liggéey boobu mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi ba Ndar Fall ndax jàmbaar ja sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar xam ngeen ne liggéey na ko liggéeyun waa am solo bàyyi ko ci loxol tey sëriñ Momar Talla Fall mu koy toggee fii ci Mbàkke waaye teg liggéey bi itam ci loxol sëriñ Cheikh Bintou Fall di doomam di jàmbaar lool moom te incha allah danañ leen toppal mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne sët yi ak sëtaat yi yëpp dañoo jaxasoo rek àndandoo nekk benn di sotle seen maam Cheikh Ibrahima Fall ci liggéey bu tedd bi mu fi bàyyi kon dañuy daal di tabbi ci biir kër gi rek su ko defee xool waañ wi ak soxna yi ñu ngi ci woon ci liggéey bi dem ca super ba su ko defee bu ñu noppee ne dem ci jëwriñ yi ñu leeralal ñu ndog yi lan moo ci soppiku ren ndax xam ngeen ne Cheikh Ibrahima Fall ne ku yokkut yaa wàññi te ku ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall xam ne liggéey bi yokku na dañuy xam ne ci waar wi nga nekk bisimilah waa kay dama ne salaamaaleykum waa kay soxna Ndeye Ndiaye di jëwriñ ci waañ wi moom mi nag xam nga murid la ci murid yi nga xam ne sunu jàmbaar ja sunu maam Talla Ndaw moom maam Babacar Ndaw bokk ak Baye Cheikh lépp moom mooy buntam mooy jëwriñam ne ci waañ wi fii ke sëñ Abdou Rokhaya salaamaaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam wa rahmatulah. mel na ni ren nag mën naa am nag coppiku lan moo ciy soppiku wala nañ ko defe woon daaw ni nañ ko defe woon ren. Déedéet nañ ko defe woon mbaa defu ko moom feebar boo ko fi indi woon daaw te yàlla na fi jóg te bu fi ñëwati ba mu yàlla na fi gëj. nan ko daan defee daaw jéeg ak daawaati jéeg rek ni lañ ko defee waat ren waaw ren noonu lañ ko defee waat waaw li ñuy wax delloo bu ca boy boy ga daal delloo bu ca boy boy ga waaw togg mu baax rafet ànd mbooloo sikkar yóbbu yët sëñ Mountakha Mbacké maam Sera Fall mooy togg di yët sëñ Touba di ko defar ba mu baax boolu fees del neex lool murite lool kuñ ko yët nga kontaan moom lañ fas yéene def moom lañ tàmbali fas yéene ko yeggale
sun sago. barke maam ngeen di xëy fi ne. fajarteel la ñuy xëy si. noo tudd. Coro Saari. yow maanaam kan mooy sa jëwriñ ci waañ bi. man daal taalif leen Cheikh Khadim laa. waaye Anta Gueye mooy suñu jëwriñ ci waañ bi. sëñ Cheikh Khadim Fall. waaw. maanaam que sëñ Abdou Khadim daal nga bàyyi ko. falaa bàyyi ko waa. yor fii cin. waaw. da ngaa raxasi bool ba yóbbu ni. waaw damaa togg ba raxas ba pare ba yóbbu samay bagages. waaw. yow ci cinu kan nga nekk. ci na soxna Ndeye Diouf. soxna Ndeye Diouf. soxna Ndeye Diouf mu sëñ Cheikh Khadim. waaw. Baye Fall sëñ Cheikh Khadim. waaw. mooy cinu sunu yaay soxna Maguette Badiane. waaw soxna yaa màggat. tubarkalla. waaw macha allah lan ngay soññ ñi ne ci ñi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bi. xanaa ñu gën a góorgóorlu rek. positif bu baax. xam ne maam Cheikh moom tànk kanam amul tànk ginnaaw. waaw. tubarkalla kay. sëñ Cheikh Khadim da xanaa bu kumte ñëwee moom ñaare kër ga dana yaatu lool. sëñ Cheikh Khadim fa kay kenn la ci kumte moom. ñëpp ko xàmmee ci kumte. waaw ak première mai. tubarkalla ak première mai waaw kay loolu moom àddina ngi sera nee na sëñ Cheikh Khadim xàmmee nañ ko ci kumte xàmmee ko ci première mai ci stade Demba Diop jàmbaar la lool nag yàlla na ko fi sama borom doole yàggal bu baax a baax. auzubillahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni unshiha bika wa surriyataha min sheytaan rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduroon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taaliba yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare bu baax ci ndigalal sëriñ Abdou Rokhaya Fall xalifa Cheikh Mor Talla Fall ci li ñuy yëkkatee kàddu ñu ngi fii ci kër sëñ Mor Talla ci ëttub sëñ Mor Talla di jëwriñam di sëñ Abdou Rokhaya ñu fas yéene yëkkate ay kàddu ci ndigalam kon sëñ bi daa joxe ndigal ñu soññ mbokki taaliba yëpp rek ci liggéey bi nga xam ne dañ koo baaxoo liggéey ci weeru koor bi muy liggéeyu Cheikh Ibra Fall boo xam ne képp kuy ab Baay Fall bu weeru koor tàbbee sam xel moom des la koy fàttali waaye sama xel a ngi ca sëñ bi daal ñu ngi ciy soññ mbokki taaliba yëpp bëgg ñëpp bàyyi ko xel fépp waaye nekkit moo xam ne liggéey bi liggéeyu Cheikh Ibra la moom nag mooy jëwriñ ji mi ngi ni toog ànd ak mboolem jëwriñ yi sëriñ Mbacke Ndiaye ak sëriñ Abdourahmane Fall mi nga xam ne mooy rakam ak sëriñ Abdou Sakor ak mboolem doom yi rek sëriñ Cheikh Fall Khadim ak sëriñ Aliou Fall moom sëriñ Abdou Assis ak sëriñ Aliou sëriñ Bassirou Fall ñu ànd liggéey bi ñu soññ bokk taalib yi nga bokk kër sëriñ Mor Talla ñu fas yéene ànd ak sëñ bi lépp loo xam ne nii warteef la ci liggéeyu Cheikh Ibra Fall bi nga xam ne liggéey bu rëy la ñu ànd kook sëñ bi di ñaan sëñ bi yàgg fi loolu te wér ñun ñëpp nañ laxasaay fas yéene ànd ak moom te xam ne liggéey bi moom lépp lu ci waay def rek dañ ci daje ngërëmu sëñ Touba ndax ndigal la loo xam ne sëñ Touba moo ko joxoon Cheikh Ibra Fall kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te séentu ñëpp rek ñu fas yéene laxasaayu ànd ak sëñ bi fas yéene sàkk ngërëmal Cheikh Ibra jërëjëf sëñ Mamoun jërëjëf waaw. ñu ngi lay nuyu lu gën a bari di nuyu bokki taalib yi nuyoo bi ñoo ngi ciy jiital suñu kilifa gi toog de sëriñ Abdoulaye Fall moom sëriñ Mor Talla Fall te xalifa sëñ Mor Talla kon soo ñëwee ci ëttub sëñ Mor Talla di jël si ndogu yi dangaa baax ñëw di ko jël si waaye boo xesee dem kër sëriñ Cheikh Jëm Fall xalif général de Baye Fall mel na dem nga ci ëtti kër Cheikh Ibra Fall yëpp ndax sëriñ Cheikh Jëmb moo fi nekk di Cheikh Ibra ñu ngi ko ñaanal sa borom wéral ko te yàggal ko ba liggéey bii nga xam ni moom lay liggéey ànd kooki rakkam ndax sëriñ Cheikh Jëmb ci boppam mooy maam Cheikh Ibra Fall maam Cheikh Ibra nag moo yaatu goo xam ne ni tey garab car yi di bàyyi ko fu ne waaye fu waay mën di liggéeyee ci ëttub Cheikh Ibra sëriñ Cheikh Jëmb nga koy liggéeyal kon sëriñ Cheikh Jëmb ak ëtti kër Cheikh Ibra yëpp ñoo ngi ñaan sa borom boole leen yàggal ba liggéey bii nga xam ni ku baax gi di Seexul Xadiim moo ko joxoon ndigal maam Cheikh Ibra Fall xamal ko ni ko damay am gan te bëgg ku ma taral sama gan gi njabootu maam Cheikh Fall yëpp maase ci loolu di ko def boobee sàkku ngërëmal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra rek la kon ñoo ngi soññ suñu bopp di soññ mboolem taalibe yi fu waay mën a nekk ak kër goo mën a yaakaar ak kuy sa jëwriñ na nga xam ni boo yaakaaree Cheikh Ibra bu ndigal dikkee nan ko fonk bu baax a baax ndax maam Cheikh Ibra Fall jëf jël la te jëf jël ku ca bokk da ngaa war a góorgóorlu bu baax ñuy jullee ko woor ñi ngi jullee ko woor waaye ñun ñi nga xam ne dañoo liggéey loolu it liggéey boobee nañ ci am pësteef ba am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra kon sëñ Modou Mamoun ñu ngi lay ñaanal télé bi yàlla na ko sa borom jëmee ca kanam bu baax a baax a baax ndax lépp liggéey Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra rek ngeen ci def
kon nag loola yàlla na ko sama borom yokk mu gën a jëm ci kanam bu baax a baax ëtti kër Cheikh Ibra nag la ko tàmbalee ci kër Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall ba ci kër maam Saliou Fall moom Daaru Xufur ba ci kër Serigne Ngonda Fall mi nga xam ni moo mujj ci njabootu Cheikh Ibra ci doom yi kër goo ci dem rek mel na ni tàbbi nga ci kër yëpp kon yàlla na sama borom yàggal ànd bi te liggéey bi sama borom barkeel ko Serigne Mountakha di Serigne Touba yàlla na ko sama borom yàggal ñu yàgg koo liggéeyal te lépp ñu am ci ngërëmal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall ñun nag li ñu nekk daal mooy fas yéene fii di kër Sëñ Mor Talla daal lépp lu faay di def ku dikk da nga ñu ci fekk ku dem da nga ñu ci bàyyi kon nag yàlla na sama borom dolli ñu ci xéewal bu baax a baax ba li ñu yéene ñu mën ko bu baax a baax. am na leen lu ci soppeeku ren. ndax dafa mel ne daaw ak ren bokk wuuteen tuuti. waaw ndax am na lu ci soppeeku ren. waaw ren moom am na lu ci soppeeku ndax daaw ay jafe-jafe dafa amoon muy ko firtiir bi loola it bañ ci àggee ñun ci ndigal rek la ñuy wéy ku baax ki di Sëriñ Muntaxa moo yónnee woon ci kër yi wax ni liggéey bi nañ ci soppiku ndax ndigal la loo xam ne da ko fee fekkoon ay kilifaam di ko def kon loola dañ koy def waaye nañu fexe ni mu méngoog ne ko jamono ji woote ñu defe ko ne ba daaw kër goo dem ci ndoo fekk gën ngaa bari doo fekk lu weesu juróomi nit te buñ masaa noppi it dañ koy def ci oto yi yóbbu biñ demee nag ba yàlla dogal loolee jeex googee dañuy ñaan samprom jeexal ko fi ba faw bañ ba mu bañ a tee dellu si ndax kër Cheikh Ibra Fall moom rek liggéey rek mooy leen war di tudd yàlla fab ñam yi di ko yóbbu na ko kilifa yi daa yóbboo kon suñ amaatee ndigal di ko defee noonu jafe-jafe yooyu yëpp yàlla na ko samprom jeexal ci daraje maam Cheikh Ibra Fall ki ñuy liggéeyal daraje ku baax kam di Xaadim Nuusa ki mu koy liggéeyal loolu daal mooy sëñ Modou Mamoun mooy li ci nekk moom kër yi daal sant nañ baax suñu xol seet na baax ni nga ko gisee fii rek ni la demee ci kër yëpp kenn ku ci nekk daal liggéey sëriñ bi te liggéey boobee day jëm ci kanam waaye dara du ci dellu gannaaw waaw jërëjëf sëñ Modou Mamoun waaw. jërë ngeen jëf mbokk yi ni ñu leen ko waxee léegi rek ànd nañoo njabootu Serigne Momar Talla Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina jëwriñ ji Serigne Abdou Fall Rokhaya di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér xam ngeen ne buñ toggee ndog yi ci kër Serigne Mor Talla muy kër Serigne Abdou Fall Rokhaya ànd ak njaboot gi xam nga ne Serigne Abdou Rokhaya mooy gunge liggéey bi ba bundu kër Serigne Cheikh Fall ndigal wala kër Serigne Aboum Serigne Fall foofu lay ñaanale mbooloo mi ñu daal di continuer rek indi liggéey bu tedd bi fii ci Cheikh Mouhamadou Mountakha waaye xam ngeen ne itam liggéey boobu Serigne Abdou Fall Rokhaya mi ngi ko ànd ak mboolem njabootu Serigne Momar Talla Fall gi waxoon naa ko ku ci mel ne Serigne Abdou Sini moom Serigne Mor Talla moom Serigne Abdou Sakor Fall moom Serigne Mor Talla waaye Serigne maam Cheikh maanaam Serigne Baye Ndam Fall moom Serigne Mor Talla doomu soxna Mbène Falloo ak mboolem njaboot gi itam waaye doomam ju baax Serigne Cheikh Khadim Fall di jàmbaar lool sotle ko ci liggéey bu tedd bi waaye gannaaw Serigne Cheikh Khadim Fall xam ngeen ne itam ki nga xamante ne bii mooy Serigne Bada tey di fi Serigne Abdou Aziz Fall di ñaan suñu borom mu dal ko fa yàggal bu baax ak Serigne Cheikh Mor ak Serigne Abdou Salam ak Serigne Khadim ak mboolem njaboot gi yëpp itam waaye ànd koog nag njabootu Serigne Talla Yacine Fall moom Serigne Bassirou Fall maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Talla Yacine xam ngeen ne doomi Serigne Bassirou Fall moom Serigne Awa Diakhate Diop moom maam Cheikh Ibrahima Fall waaye Serigne Bada Talla Yacine tey moo ànd ak Serigne Abdou Rokhaya liggéey bu tedd boobu ak mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima ba ci seex yi nga xam ne dañoo toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ñu dikk nag ànd koog njaboot gi ñëw jëbbal ko ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha ci résidence Cheikhul Khadim bi nga xamante ne bi tey xam ngeen ne fi la Cheikh Mouhamadou Mountakha di dundalee mboolem weeru koor wi yëpp ànd koog waa Hizbut Tarqiyyah waaye ànd koog mboolem njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim dégg ngeen xasida yi noonu waaye di jolli ci biir fii nga xam ne mooy salle bi Cheikh Mouhamadou Mountakha nekk waaye dégg ngeen itam zikrullah turu yàlla wi njabootuk Serigne Momar Talla Fall moom ñoom itam di ko yëkkati moom itam ànd ak ndog yi mu mel ne daal kon lii mooy liggéey bu tedd bi nga xam ni ku tedd ki di maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina moom la fi bàyyi woon waaye gannaaw bi fi jógee Cheikh Mourou Moustapha Fall wuutu ko gannaaw Cheikh Mourou Moustapha Fall Serigne Momar Talla Fall liggéey bi ci ñetti at bi fi Serigne Mor Talla jógee nag bàyyi ko njabootam gu tedd gi tey mu mujj ci loxol Serigne Abdou Aziz wala boog mu mujj ci loxol Serigne Abdou Rokhaya Fall ñi ngi ñaan yàlla mu yàgg ci loxoom kon lii mooy li ñu leen doon toppal gannaaw buñ bàyyi ko kër Serigne Momar Talla Fall di kër Serigne Abdou Fall Rokhaya ñëw fii ci résidence Cheikhul Khadim jébbal Cheikh Mouhamadou Mountakha liggéey bi mu boole ñoog Serigne Cheikh Mbacke Abdou Latif Serigne Lamp Ndiaye Serigne Mamour Mbacke di ak njabootam bokk ak ñoom liggéey bu tedd bi ñuy nangu ndog yi Baye Fall yi ngir séddale ko njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim loolu lañ leen doon toppal tey ci ndogu kër Cheikh Momar Talla Fall wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh